أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم jaaraaki dooma ma jël ndam ñoo amit jërëjëf moo jiitu soxna yi doomam jiitu ñuy tubayu jaaraaki dooma ma jël ndam ñoo amit jërëjëf moo jiitu soxna yi doomam jiitu ñuy tubayu kuy soxna jaara la gën mboolem ku sol tubayit Bamba ko gën fopp wax ji wér gi jëm na dayoo yow soxna jaara ko am jaara ma yaa ko waral sa dooma gën ñépp yaa gën mag ñi gën gone yi yow soxna jaara bégal saw ngañi rot na asal yaa jur ko jëm ci boroomam mboota ñépp yu góor ak jigéen ak mag ak ndaw koo fi gis mi ngi jaag te yaa waral ñépp jag baykat nga bay nga bayu xamal ni waa penku ak waa saw ñépp a ngi muus ci sab liggéey ka bek yow doo ko dee fi moyu daawoo werante ka songaate ka dox di xuloo daawoo bañit ku la yeb daawoo jayee ka jay daawoo lebal kenn ay daawoo waxit lu jubul daawoo ka def bu sa jaajëf man danaa la nuyu tey maa ngi lay nuyu nag yow mbaate jàmm nga am doo am lu dul jàmm yaa fa jàmm leble fayu yaa jàpp jàmm ku yiw ak cant tex ko mu saax nga bay ko nag ba mu ñor daagul ca àjjana yaa ku dib jullit war na laa ñaanal ci waxtu joot loo bëgg yàlla na nga am dàkkul nu lor yu lore sarax ñu nag ci sa barkeb sa di ak ci yawit mucc ak wér ak gudd fan lool ak way ak tubayu sarax ñu nag ci sa barkeb sa di ak ci yawit mucc ak wér ak gudd fan lool ak way ak tubayu subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin